alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa habibina muhammad ibn abdillah. mbokki julli di mbokki àdduna bi, su ngeen gisee image bi di daw ci suuf ngeen xam ne mooy projet tabax daara moderne bi nga xam ne moom laa tuddee alaaji Abdoulaye Khalifa Niass, ñu gën koo xam ci alaaji mu ndaw, mu nekk taawa maam Khalifa Niass ibnul Haaji Abdoulaye Niass. projet boobu nag moom lañ fas yéene yëkkati jëmale ko nag ci mboolem jaami yàlla yi, waaye jëmale ko ci mboolem nit ki dox ci kaw suuf. projet bi nag mu ngi nekk ci dëkk bi ñuy wax Koutiéy ku ko xamut mu ngi nekk ci commune bi Kër Socé ci arrondissement bu Ndiédiène ci département bu Kaolack, ñu gën koo xamee ci Koutiéy Baye Khalifa. comme ni ngeen ko gisee ci plan bi noonu, mu nekk projet boo xam ne li koy tabax dem na ci 95 millions. mu nekk it comme ni ngeen gisee plan bi noonu, mu nekk R+1 fi xale yi jàngee ak fu ñuy dalloo ak personnel bi liggéey ci li nga xam ne mooy daara ji. ba tey gis nga jàkka ji nga xam ne moom la àndal, ndax dañu bëgg a lëkkale njàngam xale yi ak defar seen rox ci wàllu jaamu yàlla. gis nga ba tey lim àndat ci magasin yi nga xam ne lépp jumtuwaayu daara ji fa lay ne, waaye ba tey waañ wi nga xam ne nii tey mooy lépp loo xam ne dafa nekk ci daara ji te di fi xewlu, moom it gis nga ko noonu si biir plan bi, ak bloc sanitaire yi nga xam ne ñoo ko gisandoor noonu, ak bureau bi ak lépp loo xam ne nii daara ji làmboo na ko si jumtuwaay moderne. yooyu yëpp incha allah plan bi dana ko wane. kon nag ci la ñuy yëkkatee kaddu ci turu oustaz Seydina Aliou Ndiaye mi nga xam ne moo jiite projet daara ji ak mboolem ñu àndal nag ci comité bi, di ko yëkkati jëmee ko ci jaami yàlla yi nga xam ne foo leen fekk fu ñu dégg mbaax ña ngay njëkkalante daw jëm fa. am na si ñoo xam ne sax bu ñu xëyee dañuy wër mbaax pour fu ñu tàbbal seen alal, parce que dégg nañ aay bu yàlla wax ci alxuraan ne benn dërëm nga tàbbal ko ci yoonu yàlla su koy ful doo xam nu mu toll. kon loolu it mu nekk lu am solo, daanaka sax bëgguñ ko woon a def, waaye jaami yàlla yi dañ ne loolu aw yiw denc ko dafa mel ni yaa ngi xañ nit ñi aw yiw, ndax nit ñi liñ yor bëgg nañ ko jëmale fu yàlla gërëm. te nag dara rawatu ci daara alquranul karim ji nga xam ne fi la ñuy jàngalee waxi yàlla ju tedd ji, waaye aussi ci lañ leen di xamalee seen rëddinu sharia, waaye aussi ci lañ leen di xamalee seen doxalin ba lépp loo xam ne mooy doxalin bi am lëkkaloo ak àllaaxira ëllëg, lépp dañ ci boole am najaa ak réussir. mu nekk daara yoo xam ne nag commencé naa ubbi ay buntam ba mu ngi am ay résultats at bu jot mu am xale yoo xam ne ñu ngi mokkal alquranul karim, muy daara alaaji Abdoulaye Khalifa Niass. ñi si mujj mokkale léegi sax matagul 2 mois, waaye comme barab bi daara ji nekk duut jum moom, léegi aussi daara ji dafa am terrain bu yaatu boo xam ne da ko war a tabax te am na autorisation construction bi, lépp mu ngi ci suñuy loxo. comme noonu ngeen gisee plan bi daara ji fi ñu ko war a def terrain bi noonu ci suuf, foofu la daara ji war a jëm. kon ci turu daara alaaji Abdoulaye Khalifa Niass ak mboolem comité bi, waaye ci turu oustaz Seydina Aliou Ndiaye mi nga xam ne moo jiite daara ji, mu nekk daara moderne, ñi di fi jàngalee mboolem xeeti xam-xam yi, di fi jàngalee it kalaama yi gën a siiw, lu demee ni ki français dana ci am, anglais dana ci am, ak yeneen xeeti njàng yoo xam ne yooyu yëpp ni ngi rëddee programme yi incha allah da ngeen ko gis ba ngeen xam ne dëgg-dëgg daara ji xam-xam moo ko tax a jóg. waaye nit ki boo ko jàngalee te formé woo ko aussi day mujj am beneen problème. moo tax daara ji ni muy jàngalee ni muy xamlee noonu lay formé ci sa wàllu doxalin ba boo jénnee doo tumuraanke. kon numéro yooyu nga xam ne moom ngeen gis ci suuf muy jàll, képp koo xam ne yaa ngi ciy barkelu ci daara ji, numéro yaa ngi noonu, muy 77 634 46 76 wala boog 70 640 40 58. anam boo ko jaaralee ci xeeti yi ñi nit di jaar ba jot ko rek mu ngi foofu, muy Ria mu ngi fi, muy Western Union, muy Wave, muy Orange Money ak yeneen xeetu jumtuwaay yi nga xam ne danañ ci jaarale ba mën a egg ci si daara ji ci ñaari numéro yooyu nga xam ne
moom lañ leen tëggal. kon nag ñu ngi ci woo mboolem jaami yàlla yëpp ñu nekk ci réew mi ak bitim réew ndax tag-tag yi bëri na jafe-jafe yi bëri na te li gën a gaaw ci ubbi ay buntu mooy li nga xam ne mooy tàbbal ko fu yàlla gërëm rawatina muy buntab alquranul karim ndax daara yi ku ci dugal ci alal maanaam lépp loo xam ne nii tey ñu ngi ko fay def ci yiw ci wàllu njàngale ci wàllu xamle wala nit romb si jàkka ji julli fa wala nit romb fa sax añee fa wala maanaam xale bi mokkale fa alquran wala mokkalewu fa alquran jàng na fa benn liif xaraf booba sax yow da ngay am ca payoor ga te nag fu mu nii jamono yi toll nañ foo xam ne yaakaar yaa ngi tas xat-xat yi bëri na fitna yi bëri na su boobaa nag suñ bëggee yàlla yërëm ñu dellu rek ci lu yàlla gërëm te mooy alquranul karim kon nag buntu baa ngi noonu mbir maa ngi noonu muy projet tabax daara Alaaji Abdoulaye Khalifa Niass ci commune Kër Socé arrondissement bu Ndiédiène département bu Kaolack daara ji di koy tabax tuddal naa la ko 95 millions la plan bi lépp mu ngi noonu architecte bi liggéey autorisation construction bi mu ngi tegee suñuy loxo mboolem nag bunt yu ñuy jaar ba dugal ci alal rek maanaam numéro yaa ngi noonu ñu leen jox te moo nekk noonu di feeñ ci suuf lu si jub ñu sante ko yàlla lu ci dëng wala mu gàtt ci aji wax ji la lépp lu ci waay def yàlla ne ko yëkkati ko waaye maqaama defar la ci zahir ak ci baatin tag-tag yoo ma sa am yàlla ko yàlla laqarti bunt yi ubbeeku yàlla mosal la musal la bi xurmati allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim C'est ma mort. Mort. C'est le milieu de. Alhamdulillah.